بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. خرجت يوم السبت الثامن عشر. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Réseau DTL ànd ak Jant Bi TV seen juróom-benneelu yóbbal lu waajal màggal ñoo ngi doon waxtaan ci tomb yi ñuy gis ñu koy waajale màggal te ñu war ko xoolaat. wax nañ ci wàllu marche bi ñuy def marche, man bi ma laajee ne waaw marche yooyu lu muy demee ñu yónnee ma vidéo bi ma gis ci ñoo xam ni te li ci gën a métti nag col yoo xam ni ak takk ay photo ak xaw ma dañuy fecc xaw ma dëgg yàlla daal am polaa gis ak luñ ko mën a tudde bu dee marche day ci tubaab waaye bu dee ci wolof loolu moom am pola waa am po lu mu jotee ak nag ak waajal màggal maa ngi leen koy laaj am po lu mu jotee ak waajal màggal. fi ñu yemoon mooy ki nga xam ne moom nee na bu màggalee kër gi muy nekk dara manqué wu fa léegi nag moom day màggal bu safar teroo rek léeg-léeg mu jënd nag léeg-léeg ay xar di ko joxe ndax daa bëgg ñi nga xam ne du ci safar bu ñëwee la ñuy am tuyaaba bu mu am ko. waaw ngir tontu loolu lay man de weddiwuma ni dina am tuyaaba weddiwuma ko mais saxaluma ko waaye nag ki nga xam ni daal li nga xam naa ko mooy moom jëfewul ndigalu fukki fan ak juróom-ñett yii sëñ Tuubaa wut ci am xar mu weccoo ko ak bëy raylu ko joxe xaalis ñu jënd suukar ak warga mu séddale lu ndawal ga ñi ko war a jëfandikoo ñëpp ak suukar sa ak warga ba mu ni nii ci bis bii na ngeen ma ciy sant yàlla ku mu fekkati ci kaw jamono bañ ko defee ba di ko tuddee ak tabaski waat ndax su réewul ak tabaski te rey gàtt la bañ bidaa moom Sëñ Tuubaa tax na mu daal di wootelu tàng jër wax kàddu yu fas yu jotal yooyu daal di keroog la ko tuddee ak màggal mi ngi noonu day ne wóotiwul ak tabaski waat ak sant yàlla boo xam ne kon da ngeen ko wooyee ak màggal. gis nga kon Sëñ Tuubaa ku doon daw lu ñu fent la waaw sëñ bi laata defe naa ba ñuy soog a tàmbali julli ñaar ràkk yi dem di ko tàggu yoo bëgg daal bu di fa dajee àndandoo julleendoo ñaar ràkk yooyu waaye da leen teg ci yoon ni ngeen ni moytoo fent bi daa ngeen bàyyee ba waxtu tàkkusaan rek ngeen julli tàkkusaan màggale ko julli googa mu mel ni waxtu wi dem nañu rek ñu bàyyi ba ñëwaat insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر الصفر.